defee nit ñi mën a xam li nga xamante ne moom moo jóge saytu boobu kon nag ñu ngi jox sëñ Talla incha allah mu def li nga xamante ne moom mooy li mu war a joxe incha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. déclaration bi bàyyi ko ci coordination des musulmans du Sénégal banqaas bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi daje nañu tey ci ngoon fi ñu ko baaxoo dajee weer wu nekk tey talaata mu tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Sha'ban muy baraxlu ci atum 1447 mu dëppoog le 17 février 2026 doon saytu lu jëm ci weeru koor gi ginnaaw biñ ko saytoo ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal xabaar yi moo ci tukkee mooy weer wi feeñ na fii ci biir Sénégal ci région de Louga dëkk bu ñu tuddee Jolki feeñ na ci biti Sénégal Gambie Côte d'Ivoire Cameroun Soudan Arabie Saoudi Yaman ak Koweït kon commission baa ngi yëgal julliti àdduna yépp suba ci àllarba ji mooy bis bu njëkk ci weeru koor gi ci atum 1447 mu dëppoo ak le 18 février 2026 commission baa ngi ñaanal jullit ñépp yàlla nangul ñu nangul leen wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Déclaration numéro 178 de la coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire CMS-OCL. La coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire s'est réunie ce samedi 17 février 2026, correspondant au 29 Sha'ban 1447 de l'hégire, pour scruter le croissant lunaire. Après avoir recueilli les informations en provenance de ces correspondants nationaux et internationaux, la Commission informe l'ensemble des musulmans que le croissant a été aperçu au Sénégal, dans le village de Djoulki, près de Linguère, dans la région de Louga. Et dans le monde musulman, des informations nous sont parvenues provenant de la Gambie, de la Côte d'Ivoire, du Cameroun, du Soudan, de l'Arabie saoudite, du Yémen et du Koweït, que le croissant aussi a été aperçu dans ces pays. Par conséquent, le mercredi 18 février 2026 sera le premier du mois lunaire Ramadan 1447. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte nos bonnes œuvres. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
aywa alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa gën a feddali rek fi ñu gis weer wi foofu nekk Jolki ci wetu Linguère ki ko gis mooy Aliou Ba jàngalekat la ci Jolki am na école bu fa nekk sax école falaax la ñu ngi def sax ay examen ba moo tax bi ma maam góor joxee ma wax ak moom xàmmee naa ko xàmmee na ma nee na moom gis na ko ku ñu wax Ali Ba gis na ko ku ñu wax Gedal Ba gis na ko ñoom ñëpp gis nañu weer bi kon loolu am nañ ci firnde xamante nañu ak ñoom bu baax a baax kon xabaar bi fi mu jóge bu wóor la incha allah kon ni ko mbokk yi jiitalee rek mooy ne am nañu xabaar yu wér ci sunuy mbokk ñu am kóolute ci ñoom xam leen ñu xam ñu ci ne gis nañu weer bi walhamdulillah kon suba la ñuy tàmbali koor yal nañu yàlla nangul leen assalamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh voilà eyyi bandiraɓe julɓe ko tengtinde tan lewru ndu yiyama e nder sénégal to jolki koye diwan Linguére jeeya eyyi ko commune Thiahel yi lewru ndu ko jangguinowo toon na wiye Aliou Ba kanko e ɗiɗo wonɓe hen goto wiyete ko Ali Ba goɗɗo wiyete ko Gedal Ba kamɓe fof ɓe jii lewru ndu kanko ni o haali minute aji heure mo yi lewru ndu kanko e jaati kamɓe fof ɓe jii ɗum président commission o ni hono mam goor tottimi yomi haaldu e makko Allah waɗi mboɗo andimo no feewi kanko nomo andimi nde kalmi tan wi i o ko Alaji Ibrahima Siré Kane mbimi gasi mboɗo andimi emin kolodiri emin gandodiri donc kamɓe ɓe tabitini ɓe jii lewru ndu toon ɗum noon janggo eɗen puɗɗo korka yo Allah jaɓan en jaɓana on wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mi ngi noonu mbokk yi ñoo ko déggandoo déclaration bi nga xamante ni tey commission bi di coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire ñëw nañu tey indil nu li nga xamante ni mooy information yu am solo yi nga xamante ni tey jëlee nañ ko na ko jekk ci li nga xamante ni tey mooy weer wi. lu wax lu rek ni dëkk bu naan Jolki ma ngi nekk ci département bu Louga fa la ñu gisee li nga xamante ne mooy weer wi ci ay nit yu wuute yoo xamante ni daal gis nañu weer wi ñoom it du kenn rek moo ko gis ñu bare foofu ca dëkk ba gis nañu weer wi ñëw daal di ko dëgtal ñi nga xamante ni mooy commission bi di tudd CMS.